tey guédiawaye ma priorité ñoo woote ay ndogu fii si Wakhinane Nimzatt ànd koog seen i jigéen ak seen i jeunes wax dëgg yàlla defoon ko daaw fekke ko di ko defaat ren ñaan yàlla di ko def at yu bëri incha allahu rabbi di ko defandoo nag ak ñi nga xam ne ñooy waa Wakhinane Nimzatt di waa guédiawaye yëpp ñuy nekk suñu ginnaaw di suñu ay xarit wax dëgg yàlla di suñu ay àndandoo ci liggéey bi ñëpp ñu ci bëri bokk ci guédiawaye mouvement guédiawaye ma priorité ñu ànd ak ñoom liggéey bi. non motivation bi moom liñ ko mën a tuddee mooy bëgg sa gox parce que nag ci koñ bi leen juddoo fi lañ màggee fi lañ yaroo muy fii ci Wakhinane Nimzatt ñu gis fi wax dëgg yàlla ci li ñu gën a poussé ñu dugg ci ñu gis fi lu bëri loo xam ne doxut ci loo xamante ni liggéeyu commune bi la ci biir Wakhinane Nimzatt bi ñu gisee loolu li nga xam ne doxut ñun ñu ñëw ak suñu ay moyens li ñu am mu bëri mu néew ànd ko guédiawaye ma priorité suñuy dërëm suñuy ñaar dërëm di ci jàppale waa Wakhinane Nimzatt loolu moo ñu motiver tey ba ñu xam ne loolu mooy li nga xam ne moo ñu dugal si politique parce que politique ni ko politiciens yi doon dundee ñun dañoo ñëw pour loolu changer parce que ak génération bu bees bi yaakaar naa ni conscience yi war na mën a changer parce que li fi amoon dafa war a jeex tàkk li fi amoon mooy naxaate lañ ko mën a tuddee parce que bàyyi élection di jub si wala weeru koor ñëw nga dugg sa koñ dugal fa ñaari saaku ceeb tasaare ko ci kër ku ne am comme li ñu fi def 2 jours passé kër gu nekk nga dugal fa 5 kilos ceeb yoo xam ne ceeb yi mënul sax yàlla dogal na kenn mënu ko togg dégg naa ñu ne soom bi rek la mën loolu pour man saboter sa askan la wax fa dëgg yàlla li ñu gën a métti yooyu yëpp ba tax ñu dugg si politique loolu ci la bokk. ñu ko commencé ak léegi moom ren mooy 2e édition bi te ñuy ñaan yàlla nag def ko ba wax dëgg yàlla ay ati ànd koog nag suñu nawle yi fi nekk quoi wax dëgg yàlla. mouvement bi dèjà am na moom mooy mouvement bi mooy guédiawaye ma priorité li nga bëgg a laaj peut-être mooy ndax dafa am ñu bëgg a àndal wala genre comme ça waaw loolu politique la politique moom dalay wan yoon rek en tout cas de toute façon ñun ñu ngi fi di liggéey suñu liggéey. jóge ci coalition boo xam ne ñu ngi demoon ci élection locale yi passé yàlla dogal na ki ñu àndaloon amul ndam mais comme yàlla dogal na génn nañ ci coalition bi ndax dafa am lu ñu boole woon muy suñu commune di Wakhinane Nimzatt ñu amoon fi lu ñu metti ñoom it ñu am fi lu leen metti ñu booloo ngir xeex ko yàlla may ñu ndam léegi nag coalition boobu ñun génn nañ ci dèjà guédiawaye ma priorité mu ngi jëlaat yoonam di liggéey képp koo xamante ni nag yàlla boole na leen yoon ci ay ambition ngeen mën ko ànd ñun pare nañ pour ñu ànd liggéey ci kaw ay principe moom daal ki nga xam ne mën nañoo ànd ak moom ñun ay principe la ñuy àndee ak nit te wax dëgg yàlla dafa am ñu topp suñu ginnaaw suñu jigéen ñi gis nga leen ci suba ba léegi ñu ngi fi yendu lu ne la ñuy daj wax dëgg yàlla xam nga ñooñu soxla nañ dimbal te peut-être yàlla dogal na ñun li ñu mën suñu doole ñu ngi koy def bu ñu amee ku ñu jàppale si ñoom ñun loolu moo ñu tax di xeex jeunesse bi ak suñu jigéen ñi guédiawaye baax Wakhinane Nimzatt baax li nga xamante ni nag moom la ñuy xaar ci ñëpp ci politiciens yëpp mooy ku ci nekk gox bi nga dëkk nga defar ko parce que loolu moo tax yaakaar naa loolu mooy àdduna quoi loolu daal moo ñu gën a jox ay ambition yoo xam ne weeru koor ku ne xam na ni comme li gars yi di wax bonus la boo defee benn ñu fay la fukk loolu mooy li nga xam ne moo si jiitu wax dëgg yàlla parce que nag ci koñ bi leen juddoo màggee fi rafet na waxuma la dara mais yéen xam ngeen ni lii rafet na parce que rassemblement bi macha allah te yaakaar naa nit ku ne fi nga dëkk bëgg nga mu baax bëgg nga fa sak bëgg nga di dajale nit ñi ci biir jàmm te weeru koor loolu ñëpp dañ ko ciy xaar loolu rek moo waral ndog yi def te yàlla tax kese. waaw diggante daaw ak ren am na soppeeku moom wax dëgg yàlla ndax ñi fi ñëw rek boo leen ko laajee am na soppeeku daaw ren la ndog yi gën a yaatu daal wax dëgg yàlla ren la gën a yaatu quoi ñu koy santee suñu borom nag ndax xam naa comme li gars yi di wax rek def lu baax moom boo ko defee rek suñu borom moo lay dooleel te ñu ngi sant suñu borom baax mais ren daal la gën a yaatu moom vraiment ñuy sant nag ñi ñu àndal ñi nga gis ñu àndal ñëpp gis nga léeg-léeg yéen gis ngeen ko yaakaar naa jigéen ñaa ngi ni la toog jeunesse bi ñu ngi nii suñu ginnaaw ñun ñëpp ñu ngi ànd di liggéey bëgg rek wax dëgg yàlla fi ñu dëkk baax loolu rek moo tax ñu jóg fi ñu dëkk baax ñu ànd ñun ñëpp liggéey ndaw ñi fi nekk koo xam ne tane nga sa morom ci dimbali ko nga dimbali ko parce que wax dëgg yàlla àdduna foofu la toll quoi dimbalante ñun boo gisee ñu dugg si politique dugguñu si parce que suñu bopp non ñun ñu ngi sant suñu borom wax fa dëgg yàlla mu ngi ñuy suturaal mais nag day am ñu lay yaakaar ñoo xamante ni peut-être li nga yor du leen doy léegi da ngay bëgg ànd ak ñoo xam ne dinañ la mën a dimbali ci ñooñu nga mën a ànd ngeen jàppalante parce que loolu moo fi ama ñu jeexal li fi nekkoon politique bi fi nekkoon muy naxaate kese parce que jamono dafa toll foo xamante ni si wax dëgg yàlla nit ki li nga nekk lu nekk da nga ci war a mën a gis sa bopp nag c'est pas que da ngay dem toog fële liggéeyoo ñu lay fay wala genre comme ça mais maanaam dimbali jeunesse bi parce que jeunesse bi bañuñu liggéey yaa ngi gis boo demee ci arrêt yi gis nga li fay am boo demee ci mbedd mi gis nga xale ni ñuy ambulant kon ñooñu ku leen dimbali ñu jël léegi nag ndimbal bi c'est pas difficile yow boo nekkee maire nekk ci commune demal nga wuti ay partenariat yoo xamante ni dinañ mën a ñëw def ay affaires yoo xam ne say jeunes yi dëkk sa biir gox dinañ ci mën a liggéey c'est pas difficile yoon bu leer la peut-être dafa nekk ay naxaate yu ñuy def rek mais dama bëgg ñëpp xam ne yu affaires yi méttiwut
yoon yi leer nañ la mais nag toog fu nga toog di lijjën say affaire di ko lekk yow kese di bàyyi sa waa gox nit ku gore du def loolu ñun loolu moo tax ñuy xeex pour suñu gox. non relation yi moom yi ñu am ak politiciens yi wax dëgg yàlla am na politiciens yu xaw a bëri ñu am relation moom franchement mais nag relation moom xam nga politicien moom li mu tuddee relation peut-être ñun tuddeewul loolu relation parce que relation boo xam ni kaay jàppale ma jóg su ma jógee puus la xam nga loolu du relation te ñoom noonu la ñuy dundee moo tax daal relation bi daal bu weesoo politique nii loolu rek la quoi wax dëgg yàlla mais du relation yu sori quoi ñun daal ki ñu bëgg a am relation mooy kii ñëw bëgg a liggéey suñu gox kooku moom ku mu mënti doon bu ñëwee dinañ taxaw am ak moom relation yu yoo xam ne dinañ ko feeñal ba ñëpp yëg parce que fii may wax ak yow am na déjà ay propositions yu bëri na trop mais xam nga nit boo àndeek ay nit ñu jiital la du yow yaay donte mën nga jël décision à chaud mais dafa am ñu la jiital te ñi la jiital waroo jël dara loo xamante ni ñoom duñ si ànd comprendre nga moo tax ñun lépp lu ñuy def dañuy xàccandoo dóorandoo ñun loolu lañ xam proposition yi bëri na mais day am ñàkk déggoo peut-être tuuti yu am suñu biir yoo xamante ni kii ñii mën nañ d'accord ñii bañ a d'accord ñun dañuy toog ba ñëpp d'accord ci benn affaire ñu door a ciblé benn affaire pour jublu